àll bi nga yor ay bëy d'abord dañu bëgg a xam lan mooy yitte ji. waaw ñoo ngi sant yàlla bu baax ñoo ngi sant suñu borom alhamdulilah di nuyu ñëpp di jaajëfal ñëpp di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñeen wax dëgg yàlla jërë ngeen jëf asalaamaaleykum wa rahmatullah xanaa kay di liggéey rek ñun moom daanaka liggéey rek lañ xam wax ju bari sax daanaka baaxoo wuñ ko maa ngi jégalu nag bu baax. waaw kon sëñ Abdou Samad ginnaaw temps bu yàgg bi nga xamante ni kenn gisu la ci écran yi mu mel ne da ngaa nekkoon ci sa ruq nekk ci sa bopp lan moo waraloon nga nekk en rupture nga raar. waaw nekk ci liggéey rek nekk ci liggéey sant yàlla bu baax alhamdulilah ñoo ngi sant suñu borom bu wér-wér nekk ci liggéey rek ñun moom daanaka liggéey rek la ñu xam li ëpp nag daanaka moom suñ bopp la ñuy njëkk a liggéeyal bu noppi avant ñuy liggéeyal genn nekk suñu bopp rek lu waaye mën a wax daal ci suñu bopp képp lañ nekkoon. waaw kay jërëjëf sëñ bi kon mu mel ne fekk nañ la fi nga xamante ni mooy ci àll bi fii ñu la fekk mooy ban bërëb d'abord. waaw man de daanaka dañ may xabtal rek may dem ci àll yi waaw àll bu ñu ma woo rek ma wuy ji fa wax dëgg yàlla man moom damay dem ci àll yi rek fu ñu ma woo rek ci kàttanu suñu borom dinaa fa wuy ji liggéey bu ma fa war a def ci kàttanu suñu borom dinaa ko liggéey boobu noonu incha allah rabbi. ban façon liggéey nga war a liggéey fii tey. waaw damay liggéeyu xaalis laay liggéey tey boo gisee ma généraliser bëy bu weex ak bëy bu xonq ak bëy bu ñuul moom boo gisee rek da ngay xam ne ci liggéeyu xaalis laa nekk dëgg yàlla. defaral nit ki mu nekk milliardaire wala millionnaire waaw incha allahu rabbi waaw ci lañ nekk wax dëgg yàlla ci sama bopp laa ko njëkke de dafa ma koy defal kenn. waaw parce que mel na ni ban lay gëjee gis moom kii woon na waaye léegi moom bi ñu ñëwaatee ak bi nga raaree mel na ni bi nga génnee moom am na loo génnaale sëñ bi tey ñoo jot ci secret yi. déedéet du question ay secret sax ndax wax dëgg yàlla naka jekk man nii nga ma xamee woon. xëy na kay dama demoon ba di gis ku nekk di génn ma doxuñu woon ci sama bopp nekk sama digganteeg samay client nekk itam ci sama bopp loolu taxoon waaye wax dëgg yàlla ñëw gi nga ñëw ci man sax dama la ko bëggoon a bañal mais mënuma ko dëgg yàlla. récemment dañuy gis yenn ci sëriñ yi di def ay attaques jëme ci yow lan moo dox sa digganteeg ñoom. mais man xaw ma wax dëgg yàlla xaw ma wax dëgg yàlla xaw ma en tout cas li ma xam mooy Abdou Samad daal mi ngi nii liggéey la xam te day liggéey waaw Abdou Samad a ngi nii liggéey la xam te day liggéey te dalay liggéeyal ba nga gis résultat nga soog koo fay ak loo mën di bëgg ci àdduna bi nag ak lu mën a doon nag ak lu mën a doon soo dikkee di la koy defal ba nga. kon dinañu waxtaane lu mel ne li nga xam ne daanaka jamono ji gis la ci kii bi jafe na. gaa yi dañ lay woo mais dafa mel ne da ngay daw écran yi wala attaque yi la gaa yi di attaqué moo tax nga xoof ba daw wala nu mu demee noonu bëgg na moo xam daal qu'est-ce qui se passe. déet sant yàlla rek ñoo ngi sant suñu borom bu baax déet du ak daw de xam nga gaa yi moom boo leen toppee wax dëgg yàlla daanaka sa liggéey dafay xaw a manqué moo tax ma raaroon internet beeg yu bëree bëri wax dëgg yàlla dama la ko mënta bañal sax waaye kon incha allahu rabbi leer na ma leeru yàlla ne kon du ma la wax sax fi ma nekk. parce que sama liggéey gëj naa ko wone te dama ne woon sax dootuma ko wone ti kenn ci àdduna parce que internet amul benn njariñ. déedéet nëbbutuwuma samay client de wax dëgg yàlla nëbbutuwuma samay client damay nëbbutu ñi nga xamante ni dañoo nekk ci internet di wax ak Abdou Samad di wax benn Abdou Samad boo xamante ni xamuñu ko mësuñu ko gis ñooñu laay nëbbutu mais nëbbutuwuma samay client parce que samay client laay liggéeyal moo ma indi ci àll bi nii. mais nëbbatuma samay client te itam samay client itam képp koo xamante ni maa ngi bëgg a liggéey ak yow dinaa la indi ba fii ma liggéey ak yow wala ma yóbbu la feneen itam liggéey ak yow. mais bëgg nañu nga dellusiwaat ñu gën a waxtaan ci li nga xamante ni mooy liggéey bi sëñ Abdou Samad lan moo dox ci digganteem ak yeneen naataango marabout yi nekk ci kii bi parce que dafa mel ne ñëpp yow la ñu attaqué lan mooy problème bi. non man gis naa ay nit ñu may attaqué mais man mënuma wax ne ñëpp man la ñuy attaqué. waaye daal gis naa ñu bëri ñu may attaqué wax dëgg yàlla te defuma leen dara wax dëgg yàlla xëy na nag àdduna moo doxee noonu te itam dama yaakaar ne képp ku jiitu rek oto bi ñuy corné rek da ngaa nekk ci kanam quoi man loolu laa yaakaar mais nag faaw ngay moytandiku bu baax wax dëgg yàlla wala ngay daw lu bari waaw faaw nga moytandiku bàyyi oto mu jàll wala nga daw lu bari rek loolu képp daal laa gis wax dëgg yàlla gisuma leneen. ban xeetu xaalis ak xaalis bi naka lay dikk ci ki nga koy liggéeyee.
waaw xaalis laa ci liggéey de wax dëgg yàlla pour nit ki am xaalis joni automatiquement ci lu gaaw waaye nag moom question boobu duma ko mën a tontu ndax xaalis bi ni muy dikkee ak yooyu moom loolu moom duma ci mën a tontu ñi ma koy liggéeyal daal xam nañ nan la xaalis bi dikkee ci ñoom. ci am dara loo ciy leeral. ah non foofu moom awma dara lu ma fi leeral wax dëgg yàlla. sëñ bi léegi daa mel ni da ngay nëbbatu rek daa mel ni instant bii nii li ma la naan la gars yi dañ laa xoqatal daa mel ni gars yi dañ laa xoqatal de. ah non loolu sama problème la man ni ma amee xaalis yow si est-ce que dinaa la leeral man ni ma amee xaalis est-ce que yow ni nga amee xaalis di nga ma leeral ni nga amee xaalis yow. mais li ngay liggéey résultat bi. mais li may liggéey ñi ma koy liggéeyal ñoom la amal importance boobu bis boo demoon bu bëgg a liggéey lu ñëw ci kàttanu suñu borom dinaa la leeral liggéey bi nan lay demee. non man damaa duggaale mais man mosuma génnaale dara. non li nga duggaale lan la. non man dama duggaale mais man mosuma génnaale man dama yor avant may dugg dama yor man bu ma yorutoon du ma dugg génne dara. sëñ bi li ñu jaaxal nag mooy jékki-jékki di wax ne man dama yor. non man dama yàgg a yor. def lu la neex. barke yow mal xiyaam man dama. war tey bu subaa nga war beneen di wane comprendre tout finalement. non man dama yàgg a yor man dama yor di dimbale nit ñi te yàlla tax. boo gisee ma jékki-jékki daw internet beeg yeneen ak yeneen loolu moom moo tax mais man dama yàgg a yor yow xam nga ne man dama yàgg a yor man bu ma yorutoon du ma dugg di génne ak ay nit di ñëw ci man ma di leen génneel ay ful moo nit di leen ko jox man dama yàgg a yor waaw lan sëñ Abdou Samad daa mel am na yoo xamante ni kenn du ko leeral. non waxuñu leeral mais sëñ bi dafa mel ne sëñ bi dafa jékki-jékki rek. pour le moment ñëw rek daal di explosé wu c'est-à-dire que bu njëkk jamono yi ci ginnaaw yenn gars yi dañ doon gis mais sëñ bi dafa ñëw rek kenn gëtul gars yi si Abdou Samad ngay dégg nekk Ndakaaru lëmbe ko ah. non kay yaa ngi bëgg si yàlla xiiree mu ni fes ci àll bi gars yi di ko topp duñ ko gis bëgg nañu xam réellement. non kay yaa ngi gis gars yi yaa ngi dégg gars yi wax dëgg yàlla. yaa ngi gis gars yi yaa ngi dégg gars yi man damaa ko nag ay xaw ma nu ñuy téye micro nag man moom loolu mooy son problème quoi yaa ngi gis gars yi yaa ngi dégg gars yi mais dinaa la xamal benn affaire man ak gars yi dafa am lu ñu wutalee waaw loolu moom damaa bëgg nga bàyyi ko xel bu baax a baax. mais sa différence ak ñoom. dama bokkul ak ñoom Adama ak Awa dégg nga man loolu duma ko leeral ci ay internet. mais bokkuma ak ñoom Adama ak Awa bu njëkk ak bu mujj bokkuma ko ak ñoom loolu moom dama bëgg nga bàyyi ko xel bu baax a baax ok. waaw sëñ bi dañuy gis aussi sa naataango yi léegi seen sortie dafa bari ñu ci ëpp tamit dañuy anticiper benn mbir wax ci benn mbir boo xamante ni buñ demee ci kanam dañ koy gis mais yow duñ la gis ci yooyu. comme comment. c'est-à-dire que jékki-jékki wax ne fii ak tàngam. ci côté politique nangam dina am te effectivement loolu dafay am te yow duñ la gis ci yooyu. mais yooyu man daf ma taxut a jóg man li ma tax a jóg mooy dimbale askan bi wax dëgg yàlla ku bëgg xaalis boo dikkee dinaa la ko may ba nga doyal yaa ngi comprendre lépp loo mën di bëgg boo dikkee dinaa la ko may ba nga doyal alal ak lu mën di doon bayre siiw ak lu mën di doon boo dikkee dinaa la ko may ba nga doyal mais man problème mu jàmbur man sama yoon nekku ci man sama problème bopp doy na ma sëkk ak problème bi nga xamante ni moom la jàmm bi am ñëw tiis ma ko mu diis ma loolu ma fajal ko man loolu mooy sama problème loolu mooy sama exceptif kon noonu lañ koy waxee. mais sëñ bi citoyen sénégalais nga donc réew mi am na fu mu toll ak tension bi donc bu sa naataango yi day génn. di joxe ay apaisement di wax ne nanu def nangam pour am dal yow aussi war na la ci gis. mais loolu ñoom la concerné man loolu concerné wu ma sawaay man li ma concerné mooy que ça veut dire que sama liggéey laa nekk maa ngi am sama xaalis doora maa ngi am sama xaalis di takk samay jong ma di jënd samay oto di tabax samay kër est-ce que yaa ngi comprendre man loolu moo ma concerné man leneen concerné wu ma am déet man loolu moo ma concerné mais man leneen concerné wu ma loolu yàq sama temps la man problème mu jàmbur sama yoon nekku ci ki war a faloog ki warut a faloog ay nangam dina xew ak nangam warut a xew man sama yoon da cee nekk lu sama yoon nekku ci sama yoon nekkul ci loolu maa ngi jégalu. bu ko defee kon léegi bu ñu dellusiwaatee ci Cheikh Abdou Samad ay jamono doon nañ fi dégg jaaro bi ñu lay topp pendant 200 xaw ma 300 sëñ bi ba léegi nangu woo ñoo wax lu nekk ci jaaro bi. kan bii. waaw. kooku du ma ko waxtaanee ci internet ci jamono bii bu dee bii la nag daa wax xaw ma nag yi nga xamante ni moom laay may gars yi. sa lépp da nga ko bëgg a jël nëbb ko doo ko waxtaanee ci. non. sëñ bi finalement sa ragal gi may wax mi ngi bëgg a. non du ak ragal de parce que gars yi copie gi dafa bari léegi ci internet bi
copier dafa bari léegi ci internet bi te yow doo ci bàyyi xel da ngay gis xale bu ndaw non déglul da ngay non déglul gis nga jaara bi dafa am nu mu tudd jaara bi am na nu mu tudd imaginel tey sëñ Abdou Samad wax jaara bi ni mu tudd nga déggaat beneen sëriñ wax jaara bi ni mu tudd dem defaral ko keneen kooku gis ci résultat te fekk ne sëñ Abdou Samad moom moo njëkk a wax turu jaara bi ni mu tudd est-ce que yaa ngi comprendre kooku gis ci résultat léegi turu jaara bi fi mu jógee mooy ci sëñ Abdou Samad ci la jógee sëñ Abdou Samad nag programme am day commencé di yàqu te yow sax doo ci bàyyi xel. sëñ bi li ma bëgg a wax pour nga comprendre. saay man samay mbir yëpp dama cee def code maa ngi sama lépp mais dama ciy def code maa ngi lépp nag laa wax dara dañul ci man mais lépp code laa ci def bu la leeree ak bu la leerut lépp code laa ci def bu fekkente ne loolu moo tax nga topp ma ba egsi fii yàq nga ko lépp code la man sama lépp code la maa ngi lépp nag. ba xam nga ni code boo yor gars yi dañuy décoté de. décoté man samay code. gars yi ay code universel la ñu yor dañuy décoté dama bëgg nga déglu sama question nga tontu ko dama ne waxuma ni jaaro bi tudd waxuma ni ngay defaree jaaro bi lan la jaaro bi di def ci nit ki. jaaro bi li muy def ci nit ki bari na jaaro yi dañoo bari ay façon am na jaaro buy joxe alal am na jaaro buy joxe bayre am na jaaro boo xamante ni pour musicien bi nga xamante ni dafa bëgg ñëpp di ko dégg suba ak ngoon guddi ak bëccëg su waxee ñëpp déglu ko maanaam baatam neex même bu baatam neexul sax bu waxee nit ñi dañuy jooy di daanu di crise jaaro dafa bari te bokkul mais bul ma wax loo quoi ba tax gars yi copier samay wax di ko yóbbu feneen. sëñ bi bu ma la joxee micro kay ça veut dire que dama la bëgg a wax loo yow yaa ngi téye micro naan ma bu ma wax loo. non dafa am mbir yoo xamante ni bu ma sañoon daal doo ma ci laaj bu ma sañoon daal wax dëgg yàlla da nga may laaj ci yu ndaw ndawaan yi nga xamante ni gars yi àgguñu foofu waaw. kon sëñ bi mu mel ni gars yi dañuy wax ne xeex fay wax ak yu mel noonu moom dañ ci amul may ba noppi da nga bëgg xeex tamit loolu moo tax foo toll yow ak sa naataango yi ngeen ñu lay attaqué rek lan moo waral loolu. waaw wàllu fay wax moom dama koy defal ay nit wax dëgg yàlla waaye xeex moom it dama koy def wax dëgg yàlla kuy xeex it boo dikkee dama lay xeexle waaw ñun moom wax dëgg yàlla ndam lañ xam xamuñu leneen victoire la ñu xam wax dëgg yàlla bu la neexee lekkal lu la neex nga ñëw ci sëñ Abdou Samad nga ne ko lekk naa nangam bu la neexee nga lekkal ko président bu la neexee nga lekkal ko ku la soob nag boo dikkee ci kàttanu suñ borom coow du jib bal du tàkk dégg nga man nag sama mbiri bopp la dinaa ko lijjantil sama bopp mais nag ku lëj la boo dikkee ci kàttanu suñu borom dinaa la lijjantil say mbir. daal da nga fay nekk di lijjanti li lëj rek. waaw man de maa ngi nii rek man Abdou Samad daal maa ngi nii maa ngi lépp nag waaye code laa ci def mooy li ma lay wax rek maa ngi ak samay code daal en tout cas. baax na kon sëñ bi lan ngay tàggoo ko mbokk sant ñëpp rek gërëm ñëpp wax dëgg yàlla di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci ñoom di wax sëriñ si nag maa ngi ñëwaat di leen xorom wax dëgg yàlla sama xorom see jeexoon waaye maa ngi ñëwaat lebu yeeg saltige yeeg yaa ngi dégg soninke yeeg joolaa yeeg mandinke yeeg yaa ngi comprendre ñoom ñëpp ne leen maa ngi ñëwaat ak samay saaku xorom see jeexoon dégg nga bàyyi ci xel nag bu baax a baax borom diwaan bi borom koosi borom kiraamatul xidma borom ahlul kiraamat mi ngi ñëwaat ak saako xorom yu bëree bëri loolu moom dama bëgg nga eggee leen ko na nga ko dugal nag dégg nga dugal ko internet de ok jërëjëf